auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa fooy mën a nekk rek ñoo lay siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwlu yaatu defaroon nag alaxira ginnaaw bi ñu sant yàlla nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag yéen ñi awoon ci Daaru Salaam si ñëw leen siyaar baax tey nag ñëw yéen ci xeetu siburu ndax heure bi heure siburu la te nit ñaa ngi ko fi laaj rek waaye bare boobu ñu ne Daaru Salaam si waaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi jikko fa nga dem defi jikko fa en même temps tamit Daaru Salaam si waaw dana defar ay ndombo yoo xam day dox ci bayre ak kaaraange gu mat sëkk kon ñëw leen siyaar bu baax. siburu nag day lu yéeme ci doomu aadama te bari na fii ci Sénégal moo tax nit ñaa ngi ko fi laaj siburu nag yoo koy joxe moo tax kon faratal sànk yi baax na ci lool yow bu jigéen daal mooy matt nit ki bu ko mattee bàyyi la may bàyyi ca moom bu demee mattaat keneen bàyyi la muy bàyyi ci moom bu ko defee loolu mooy war a muy wàllaate yow bi nag bu la mattee mën naa def 15 jours ba 21 jours nga dooru yëg ne yow bàyyee ne la siburu moo tax tëdd ci sànk baax moo tax kër docteur di ko ñaax nit ñi di leen ko wax daal. siburu nag ni nga koy xamee sa yaram bu sa yaram bi dee tàng sa bopp di metti ngay tayeel léeg-léeg sa siddi di bañ sa tànk yi sa articulation yi di metti loolu symptôme siburu la boole boobu yaram wi day tàngale bàgg ci 40 degré bopp bi di metti lool bu ko defee kooku bu yow nga jóg dem du kër docteur ñu xool la boo ko mënu nag ndax siburu tamit dana dematul foofu nit ki sax da koy kirisloo wala mu koy waxloo ndax tàngoor wa ak mettit wa moo tax siburu day war a dafa gaaw jóg faj ko bala mu lay tardé wala mu lay yàqal leneen ak leneen ak leneen kon siburu baaxut waaye nag dañuy jox benn remède bu baax muy reenu mbante maare boo amee takk bi nga togg ci litre ak genn wàll nga koy jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree bu dee xale bu ndaw la nga jox ko kaasu ataaya loolu moom képp ko def doo siburu ci at mi bu soobee yàlla doo siburu en même temps tamit bu fekkee ne rek siburu tamit ñaan seem dalay tisiti rek mais doo tëral mukk kon boo mu reen bi tamit nga wut xob yi baax na nga boole ko togg ko moom ñor sa ngëbu loxo nga wut ci xob yi boo amut reen bi nga togg ci litre ndox ak genn wàll nga ko jël genn wàllu kaasu boo ndékkee boo añee boo reeree bu dee xale la nga jox ko kaasu ataay ndékki añ reer incha allah bi képp ku ko def daal da nga mucc ci siburu ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala kon bu dee grippe na nag moom da ngay wut xobu ngeer ak xobu rat nga boole leen bu ne ci ngëbu loxo nga ci wut nga togg ko ci litre ndox ak genn wàll nga koy jël boo ndekkee boo añee boo reeree genn wàllu kaas incha allah bu dee grippe la moom it grippe bi dee daal dem ndax grippe ak siburu am nañ différence grippe moom da ngay soj di say bakkan di génn ndox xeetu soj la rek kon ñu ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéwlu ya defaraat naka la xira